wax ji rek mooy fàttali nit ñi. ne yitte ji. li tax ñu sonn ci suñu patrimoine. te xam naa ne sax révélation laa lay defal fi mu nekk nii. fi mu nekk nii màggalu Touba. bu mag gi. nga xam ne sëñ bi dafa dénkoon association boobu di Touras. pour ñu saytu ko ngir ñu bind ko ci inscrire ko sur la liste représentative du patrimoine national. pour mën ko yóbbu UNESCO. yàlla dogaloon na expertise ba. mu am lu ñu ma ci dénkoon. direction du patrimoine ministère de la culture. madame Khady Diène Gaye dénkoon ko Omar Badiane directeur du patrimoine bu dénk ñu ko man ak professeur Ibrahima Wane. yàlla dogal na liggéey ba sotti na ba arrêté bi signé nañ ko kon tey jàppal ne màggal Touba dugg na ci patrimoine national du Sénégal inscrire nañ ko. loolu laay tàggoo tey bismillah. jërëjëf cant ngërëm ñeel na la waay lii nouvelle bi neex na waay kontaan nañ ci yow mi ngi noonu Serigne Touba nabbahtukum maan ala kaddin badali xablan araridan muabada moo doon wax loolu moom Serigne Touba asiru maal abrari xina asiru wa dana ida ani hunaka asiru xusuuri xallat wal ahlu anni tafarraxat ngir lan li marxi allazi anhu l marxu xasiru kooku mooy Serigne Touba ñu ngi lay sant di la gërëm gis nañ ni nga mel ci moom. asalaamaaleykum sama gars yi maa ngi leen di ziare bu baax a baax a baax a baax di leen joxaat seen yéeguwaay di leen wax ne mbaa yéen a ngi waaj màggal gi bu baax rek voilà lii ngeen dégg nii nag yaakaar naa ne am na solo ndax lu tal ne màggalu Touba bu ñu demee ba inscrire ko mu bokk ci patrimoine national vraiment loolu lu am solo la waaye nag dafa am lu xew li xew mooy lan ku ñuy wooyee Madiambal Diagne dama jël benn rek ci moom avant ñii di egsi ci nguur gi lu nekk dafa taxaw fii mu wax ko fi ne ñii buñ jotee ci nguur gi lii yéen kilifa diine yi jug leen ci gaaw ndaxte lii menace la ci yéen ñii buñ jotee ci nguur gi seen diine ji seen tarixa yi seen lii xeetu diabolisation bu nekk ngeen wër kër diine yi ak kër kilifa diine yi yàq ko fa deru ñii nekk ci nguur gi tey. am kilifa gu nekk Touba damay tudd turam ndaxte sama xarit la sama wóllëre la muy Cheikh Bass Abdou Khadre moom ak ay kilifa yu bari Touba dañuy faral di waxtaan ak man di diisoo ak man di ma laaj sama xalaat ci mbir yu xew ci réew mi ak naka laa ko gisee ak nuñ ci war a taxawee bi élection yi jàllee daf maa woo ni ma bëggoon naa ñu waxtaan ci réew mi muy élection 2019 ma xëy dem seeti ko ñu toog waxtaan ma ne ko daal ak lu mën di xew li nga xamee ni mooy ñëw war nañ cee bàyyi xel mu ni ma lan ma ne ko Ousmane Sonko moo nekk 3e ci élection yi xaw ma élection yéen di ñëw dooleem dina yokk am dina wàññeeku waaye ku am looy tiit ci moom waa Touba ñoo war a gën a tiit ci moom ndax kat pexe bu jubee Touba lay jëkk na saxal li xew Touba di façon diine bi Touba am bokkul ak li nga xam ne ñoom jublu nañ ko mooy ñi mu àndal jublu nañ ko mooy salafiste yi ma ni ko loolu war nañ cee bàyyi xel mu ni ma li nga wax ni kat moom sëñ Madiambal lu ñu war a waxtaane la waaye lii kat jar naa tiit du moom rek laa ci waxal wax naa ci ak yeneen kilifa ya nga xam ne ni que ci Touba la ñu nekk jege xalif di waxtaan ak moom te defe naa ni sama diggante ak ñoom ku ne xam na ko ma biral leen li may njort ak li may ragal loolu nag li ñuy wax naan l'histoire m'a donné raison. léegi nag jamono dox na tey ba ñii jot ci nguur gi yàlla ca ay dogalam yàlla mën a àtte ca ay dogalam mu roof ñi xam-xam waaye roof leen doole ak kàttan tey ba ci seenu nguur la yàlla suñu borom dogalee ñu inscrire màggalu Touba mu nekk patrimoine national ci seen nguur gi la amee voilà bis bu ñu toogee nag fii xawma ñaata at yàlla nañ fi yàlla bàyyi nañu wax ne ca nguur président Diomaye ak président Ousmane Sonko ca la ñu inscrire woon màggalu Touba mu nekkoon patrimoine national ci seen nguur ñoom te ñii lañ waxoon ne bu ñu ñëwee màggal dootu fi am ñii lañ waxoon bu ñu ñëwee gàmm dootu fi am ñii dañoo ñëw daal ne màggal gii kat gis nañu impact bi nga xam ne moom lay am ci suñu économie gis nañu ni nga xamante ni màggal gi saa yu egsee àdduna waxuma réew mi de àdduna bi noonu la ñuy maanaam yëngatoo ci wàllum dem ak ñëw fépp ci àdduna ni muy yëngatoo ci wàllu dem ak ñëw
ñu gis njariñ li nga xamante ne nii màggal gi amal na ko waxuma la njariñu baatin bi de waaye zaahir bi rek njariñ bi nga xam ne màggal gi amal na ko réew mi nga xam ne bu màggal jotee chauffeur si macha allah mbir yi day dox macha allah ñi nga xam ne ñooy jaay pétrole bi ku nekk xam ne ne état ak pétrole dafa lëkkaloo nii lañ def état ak pétrole nii la def ñi nga xam ne ñooy jaay wàllu gasoil bi nga xam ne ñooy jaay oto yi ñuy dem ak a ñëw nii la ñuy def léegi électricien bi nga xamante ne nii mooy yëngu ci wàllu courant bi mbiram macha allah maçon bi nga xamante ne ni mooy yëngu ci wàllu ciment beeg yu demee noonu Touba bu heure bi boo demee ñu ngay yeesal bâtiment yi waaw di defaraat di yeesalaat bu baax a baax a baax a baax nga gis ne carrément ñi nga xam ne ñooy jaay ndox ñi nga xam ne ñoom ñooy jaay ay jus ñi nga xam ne ñooy jaay fruits ñi nga xam ne ñooy jaay nag ñiy jaay xar ñi jaay ganaar ñi jaay bëy ñi jaay supp ñi nga xam ne ñoom ñooy jaay jën ñi nga xam ne ñooy jaay mango màdd óol tol lépp loo xamante ne nii rek lu nit di jaay la ñu koy soxla ca màggal ga te macha allah rabbi mu fay dox lool waaw lu mel nii bu amee cim réew est-ce que nag jotul nag ñu def ko patrimoine national waaw kay léegi nag dañ caa egg nag waaye nag ci ñiñ doon wax naan leen yéen boo leen egsee màggal yee gàmm yi dootul am ci ñooñu la yàlla dogalee mbir mi daal di am nag léegi nag ana ñu doon wax lu mel nii da ngeen ko war a partager ñëpp yëg ne màggal gi inscrire nañ ko mu nekk patrimoine national lii da ngeen ko war a partager de gis ngeen doo leen gis journaux yi wax ci doo leen gis ñees yi journalu tappalekat yooyu noonu nga xam ne ñooy xëy di suba ba ngoon di sosal nit ñi rek wax ci ak journalu Sidi Lamine Niass boobu tamit wax dëgg yàlla journal boobu ku nekk ci ginnaaw journal bi ku nekk ci ginnaaw man de wax dëgg yàlla groupe Walfadjri bi yëpp dañoo jaar gauche journal bi jaar droite xaw ma noonu loolu yéen a ngi si bàyyi xel xaw ma journal boobu du ma sax attardé wu ci moom tax te nekkul GG bi waaye dama ne bind leen lii doo leen bind lii lu tax doo leen bind lii lan moo tax nangoo leen gis lu baax rek ngeen bind ko lan moo tax lii débaawoo leen si ci plateau yi yéen jàkkaarlookat yi nga xam ne yéen jàkkaarloo di sosalaate di saagawaate rek doo leen jàkkaarloo lii ngeen wax ko nit ñi xam ko nit ñi xam ne patrimoine national la léegi màggal Tuubaa patrimoine national la ngeen wax ko nit ñi ñu yëg ko lan moo tax doo leen ko wax ñun xale yi nekk ci réseaux sociaux yi daal lépp luy xibaar bu am solo ñun ñoo koy jàllale daal bàyyi leen ñun ñuy continuer jàllale xibaar yi lii moo tax président Ousmane Sonko ne leen ku leen xeex leen ko boo leen boycotté woon yenn télé yeeg yenn rajo yeeg yenn site internet yi xaw ma déggal ma naan yenn site internet yi yenn journaux yeeg yooyu du tere mbir yi day dox parce que ñoom li nga xam ne moo ëpp solo ci li état bi di liggéey nanguwuñ koo wax saa yoo leen ko yëgee fii ngeen koy yëgee léegi nag lii partagé leen ko yéen ñi nekk ci groupe WhatsApp yi dugal leen ko foofu ngeen xam leen ne màggal Touba léegi patrimoine national la yéen patriotes yi nga xam ne am ngeen ay compte TikTok def leen ci vidéo ngeen yëgal waa réew mi ne leen màggal gi léegi patrimoine national la yëgal leen ko waa réew mi yëpp ñu yëg ko ndax daa ma ne nag affaire yi siiwagul yëgal leen ko waa réew mi ngeen xamal leen ne màggal gi léegi patrimoine national la ku mu naqari nag ay maat sa bakkan comme ni ko yenn gars yi di waxe léegi nag li ma doon mujjee wax mooy dafa am benn audio bu ma leen di tegal quoi audio bi nag dama am permission pour teg ko maanaam boroom daf ma jox autorisation dama leen koy tegal voilà léegi nag jël leen seen temps ngeen seetaan audio boobu quoi. salaamaaleykum Moussa ñu ngi ziar bu baax man la Modou Gàpp man nga jaayan keroog kaabul bi parcelle waaye maa ngi la doon woowaat jëloo dama doon remercier rek di la wax ne baax na lool waaw di la wax ne baax na lool te charge bi tamit gaaw na ñu ngi la ciy jaajëfal bu baax li ngay def it am na solo lool ñu ngi ciy bëggee waxtu wu nekk man maa ngi la daree topp ci fi nga njëkkee vaar Yérim Seck ci Poutine du déglu téléphone du seetaan télé du seetaan internet ci booba laa dalee topp ba nëgë ñu lay ñaan nag jàmm ak tawfeex yi ngay def am na solo lool ndax nit moom njariñ rek la su koy doyee dee su ko lekk dee su ko naan kon boo def lu am njariñ ci askan wi population bi ñu ngi koy defal ñu ci gis seen bopp di ko yëg di la ci remercier bu ñu la gisee di la bëggee ñu ci ñaanal suñu borom tawfeex ak mucc te ñaanal musul suñu borom musul la ci ndog mi
ak gàllankoor yi nga xam ni day lépp lu doomu aadama def juum te dina du ci ñàkk waaye ñu ngi lay ñaan suñu borom musul la ci loolu. joxe hélas sëriñ Abdoul Aziz Mbacké di setti jàmbaar ja doomi Cheikh Mouhamadou Lamine juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim ak Cheikh Sidil Mukhtar Mbacké sëriñ bi nag doon ne woon ca maamam fas gu yéeme fas gu baax fas gu doy waar yow mi nekk ci biir réew bi maa nga nekk diaspora bi te yàgg nga jëflante sëriñ bi xam nga ko Cheikh sëriñ bi fas gi ana sunu fas gi. bisimilah sëñ buur fas gi mooy fasu néew kattan gi nga xam ne dañ koo jële woon sunu maam ji tedd ja Cheikh Sidil Muxtaar ndax kat dañ koo fekk te Mbàkke Kajoor amoon génn góor gu ñëwoon doon ko tawatum néew kattan sëñ bi fabu fas jox ko ci ginnaaw ba loolu jàllee ci lañ jëlee fas gi suñu maam Cheikh Sidil Muxtaar fas gi nag fasu néew kattan la moo xam nit ki day sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkaraam di delluwaat ndax kat wàllu néew kattan day loo xam ne galaaj maam day tawat joo xam ne tawat ju doy waar la waaye fas gi waxtu ko nit ki takkee géej naa ko Cheikh Mamadou Lamine Bara takk léegi gis léegi ndax galaaju faskat day galaaj gu yéeme ko mën la biirun baarun sa saxit mujj ba xaaf jana fa xeeti baat yooyu day baati jet te fas gi moo xaatim bi ñooy ànd xaatim bi duñ ko bëgg di fësal waaye day loo xam ne ñu ngi ko jëlee woon sunu maam ju tedd Cheikh Sidil Muxtaar képp koo xam da nga am jafe-jafe néew kattan moo xam da ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sa sàkkar delluwaat fas gi sax dañuy sartante nit ki bu ko takkee di sëy ndax waxtu bu ko takkee nit ki dana am kattan goo xam ne taw a yegg da koy tekki ngir mën a yegg moom fas gi toog ci gën képp moo koy toj fas la goo xam ne daal képp koo xam ne jël nga ko te nga am jafe-jafe néew kattan na nga xam ni tàqali nga ko moom ba faw ci kattanu yàlla ak dogal ak at yoo mën a am day fasu goo xam ne fas gu yéeme képp koo xam ne dëkk nga Kajoor xam nga ko baax a baax sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar fasu gu néew kattan takk léegi gis léegi toog ci gën képp moo koy toj